mbokk mi limu laaj moy lan moy atay lolu ñuy tuddé sarakhou 40e jour sarakhou ñeen fukki fan ñeel neew bi nga xamné dafa wuy ci boromam ndax kat neena liko jaaxal moy neew kat likoy jëriñ neenañ la ci ëpp moy ñaan wala sarax suy daw saraxel ko mune suñu bëggé tok ba 40e jour ndax lolu du am jeexital ci mom alhamdulillah julit bi nga xamne dafa genn aduna day ay haqam moy nañ ko wajal denc ko lolu moy la ci jitu te jamono yi ñi def lolu ñaanal nañ ko bañ koy julle jéggulul nañ ko yit bañ ko dencé ba nopi la ci dess nak moy ñaan yo xamne mbolé mu julit ku romba ay armel dang ko wara ñaanal sa mbokk julit assalamu alaykum dar qawmin mu'minin antum as-sabiqun wa inna insha Allah bikum lahiqun yaghfirullahu lana wa lakum ñaanal len ak ñeegal jaadu na yit ñinga xamne dañ fa am ay bokk ñu di len ñaanal ndax bokku na ci jëf yi nga xamne du dok gannaaw bu nit ki faato moy dom ju baax jëm ci baye muy ñaanal wajurom wo wi lam ko ñaanal da ko fay fekk bu ko gassale lu mel lepp teenit yaronnabi sallallahu alaihi wa sallam dana li gën ci sarax moy saraxu ndox su ko gassale teen binde fe di ci naan lolu moy lolu yi ngay junjii muy sadaqa jariya muy sarax so xamne day continuer rek di dom amma nak japp ñetti fan wala nga japp 40 jours ne da ngay am loko cey defal lolu mom bidala yaronnabi sallallahu alaihi wa sallam jangale wuko te nit ñe da nañ faatu ci kanamum mu di len denc ñuy am ay ñeen fukki fan ak lepp ta du tax sax ñu fatali ko wadi am luñ fay dajje diko defaat naan ba diw faato legi mat na juroom ñetti fan wala mat na 40 jours wala yu mel non musuñu ko xalaat sahaba yi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina amu ji kenn ko xone mus na ko xalaat te ñoo ñi ñom la diine wacc ci ñom ñom lañ ko doon jëfé ba borom ñoko doon jëfé ba borom bi tabaaraku ta'ala gëreem leen kon nit ki ngir diine mëna jup mëna tawé ci siratul mustaqim faaw da koy royé ci yaronte bi yalla bi ak ay sahaba te jangale wu ko won loolu moy maanam khairul hadi hadi muhammad sallallahu alayhi wa sallam jangale mi bax moy jangale muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bax mudul mom mudul am jangale am su fekke ci diine la aju xamal ni baxut والله تعالى أعلم جزاك